kii toog tey di doom ci Sayid Cheikh Ahmed Tijani jataayam bi tuutiwul jataay bu rëy la ndax jataayu cheikh la jataayu yonent bi la itam la mu séq ak ñépp ku ne xam na ko waaw ñépp njaboot lañ ci moom man itam nag am na lu ma séq ak moom ñu koy nettali sama pel Hadj Abdoul Aziz daaw xaw ma daaw jeeg ca oto bi mu naan ko ndax xam nga cheikh lu mu doon ci man mu ni ko xaw naa ko foog tuuti mu ni ko sama copain la waaw yàlla xam na ko am na complicité bu nekk sama diggante ak moom ndax dama ayoo woon ak régime bi El Hadj Abdoul Aziz Dabakh ni duma ko seetaat mukk ndax ñooy cheikh ay ñoom kon nag nañ ma wool sama mag du baax ci wala sax sama wayjur wu baax wi El Hadj Saïdou Nour nañ ma wool itam sama sang bu baax bi Chérif Habib Bile nañu ma wool itam Hadj Makhtar Ndiaye ngaari ca Ndar ndax wëllëre la te borom xel la nañu ma wool itam sama mbokkum daara ma màggandoog moom ca Kaolack muy Alhaji Ibrahim Niass ñu ñëw mu ni leen fexe leen ba cheikh jubóog régime bi yéen ñeent moom bii moo ko def moo tax ñiy bind xamuñu lu ñuy bind lan la ñu ngi bëgg rey nit ñi mbir danga koy laaj ba xam fu mu dale ak fu mu yem naka la ko def moom mii mu ñëw fekk ma ca prison ba daan na fa ñëw nuy waxtaan di naan attaaya tabarkalla mu ne maa ngi ci ñëwal génn bokk ma ne ko billaay dama tay waaw bàyyi ma nopp lu tuuti mu ni ma ëpp na def waaw wallahi wal quraanil azim ni ma ñëwal génn ndax sa papa El Hadj Abdoul Aziz nee na ñaar sa turandoo attanu ko attanul Babacar si ci bàmmeel Cheikh Tidiane si ci sellilu prison attanu ko waaw moom bii moo ma ko wax ni ma kon nag kay génn ma ne ko ay ca bopp ma jël sama bagage topp ci moom kottu yollu yollu waaw moo tax xàmme baax na bala ngaa àtte nga xam te nu bañ topp rekk ñi ci àll ndax fii kàddu lu fi am solo la xalaat lu fi am solo la bala nga bind mu wóor la lu fi am solo la kilifa yu nu àndal nga bañ leen a indil confusion lu am solo la waaw yile yépp lu am solo la